bokk yi soxna maam Anta Mbàkke mii day jàmbaar ci dëkkub Serigne Touba bi li Serigne Touba gënoon a bëgg ci dëkkam bi ci la teg tànkam wàcc ko di ci jàmbaar lool ñu di ko sargal ñu wax ne soxna maam Anta mbégteem rafet lu saw doxiin moo tax nu xëy di tëgg xiin de way la waaju mën a njiin na ser nu xam ne am nga ndam maam Anta mbégteem rafet lu saw doxiin moo tax ñu xëy di tëgg xiin di way la waaju mën a njiin na ser nu xam ne am nga ndam maam Anta Mbàkke jaabalal saw faste dàq mu xelal àll bi suuf siñ la daggal bay nga ko mbay mu ñu gërëm maam Anta Mbàkke jaabalal saw faste dàq mu xelal àll bi suuf siñ la daggal bay nga ko mbay mu ñu gërëm rawante woo ci langi xew mbootaay jeeg ci wax yu sew xam-xam ci ndaw ñi fii nga aw foofa di yoon wa ñu gërëm sa maam la tax nu di ko yéem Cheikh Afe Mbàkke al imam Qur'an ju neex fu mu ko riim no xam ne moo di ab cëram yow day sa maam bu del si woon doo wiiri jaaru waneenu yoon dëkkam bali mu fa bëggoon yaa nga ca yàlla na la gërëm yow day sa maam bu del si woon doo wiiri jaaru waneenu yoon dëkkam bali mu fa bëggoon yaa nga ca yàlla na la gërëm yàgg fi lool te gën a wér am xel yaram wi ngay ko xër te cër ya soxna jaara yor nu fab ko jox la mooy sa ndam yàgg fi lool te gën a wér am xel yaram wi ngay ko xër te cër ya soxna jaara yor nu fab ko jox la mooy sa ndam amin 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 ya rabbal alamin